خليل يا عجا وانزلا بالتواون تواون فيها اليمن للمطيابد خليل يا عجا وانزلا بالتواون. رسول حميد حامد ومحمد نبي سما فوق سما كهن ساميا. رسول حميد حامد ومحمد نبي سما فوق سما كهن ساميا. الحاج منصور نين هو دوات العظمى يذل بذله ينتي الله أحمد يمن بلا من وينفي المعاسيا. digalu kër maam Cheikh Seydi Hadji Malick yépp tàmbalee ci xalifa ba Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum ñaanal ko yàlla yàlla na fi yàgg lool ànd gu wér ak wérle. rakkam Serigne Abdou Aziz Sy Al Amin ak suñu waajur Serigne Babacar Sy Mansour, Serigne Maodo Sy ibnu Cheikh Al Hadji Abdou Sy Dabakh ak mbooleem njabootu maam Seydi El Hadji Malick. lii daal bu ngeen ko déggee mbooleem koo xamante ne jullit nga di bëggee sallallahu alayhi wa sallam ñoo leen ci invité mu war a doon insha allahu rabbi le 11 février bii di ñëw ñu ciy sàkku teewaayu jullit yépp. bi nga xamante ne insha allahu rabbi fa lañ koy defee mooy fañ ko daan defee at bu ne moo ngi nekk Pikine Icotaf. boo jógee buntu Pikine ñëw ba ci dispensaire Ousmane Ba bi dend ak école Seydou Nourou Tall bi ci buntu jumaa ji foofu lañ koy defee insha allahu rabbi. ñi nga xamante ni dañoo jógee côté Texaco ñooñu bu ñu ñëwee ba ci tournal bi mujj pour jëm buntu Pikine ci buntu jumaa ji danañ jàkkaarloog tànt bi kon foofu lañ koy def di ci sàkku teewaayu ñépp. assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. خليل يا عجا وانزلا بالتواون تواون فيها اليمن للمطيابد خليل يا عجا وانزلا بالتواون.